أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. bokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. dañuy ñëwaat ak yéen ci waxtaane salaatul faatixi yi nga xam ne moom lañu waxtaane ci bu jëboo ba jëfloon. li ko waral nag mooy dafa am ñuy laaj ndolleen maanaam waxtaan woowee dañ caa gis njariñ mu am njàngat mu bees muñ ca defoon ñoom muy loo xam ne xëy na xamuñu ko te woon mu neex ci ñoom lool ba ñuy laaj nag ndolleen maanaam laneen lañ leen ci xamalaat naruñ ci woon a waxaat sax ndax vidéo boobu rek ci lañ ci bëggoon a yem waaye nag segam ñaan nañ ñu ko moo tax ñu di ko wéyal di ca waxaat tuuti rek tey jii xam naa nag xëy na ci la ñuy yem ak yéen ci salaatul faatihi xëy na ba beneen jëm jamono insha allah. li ñuy tàmbalee nag tey di leen xamal mooy waxoon nañ leen ne salaatul faatihi ab limam 7716 la woon. tey nag dañ leen ciy génneel loo xam ne xëy na ump na ñenn ñi xëy na sax am na ñu xam waaye xëy na ump na ñenn ñi mooy boo àddadee xaraf yi maanaam nga ne benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar ba keroog ngay excité ci nim gi boo ko wàññi lépp mi ngi lay jox 111 xuruf maanaam téeméer ak fukk ak benn ci ay xaraf la. bu ngeen xoolee lii lim bi mi ngi tolloo kaafi mi ngi tolloo turu yàlla wi kaafi 111 kon loolu tamit ab seetlu la boo xam ne def nañ ko ci. nga ñëw fii ayat alquran bii di faqultu staghfiru rabbakum wa innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. aaya bi gi tax ñu jël ko mooy bu ñu wàññee xaraf yi ni ki noonu ne benn ñaar ñett ñeent juróom benn ba egsi ci alif gi boo xoolee mi ngi tolloo turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 92 mooy adadu xuruf yi aaya bi te aaya bi di aaya bu am solo boo xam ne ak xéewal li ci suñ boroom dik ki nga xam ne day ko jéglu ay bàkkaaram. kon ay xarafam mi ngi tolloo 92 de turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. tolloo gim tolloo nag xam nañ ne du hasard moo tax ñu taamu jël ko aaya bi ak xéewal yi ci nekk di yiñ ci diggee dañ koo digge ci salaatul faatihi pour ñu won leen ne du hasard rek. boo xoolee kaafi bi nga xam ne mooy limu xarafi salaatul faatihi muy 111 boo ko multiplier par 6 yaa ngi am 6000 yaa ngi am 666 yaa ngi am 666 mii boo ko booleeg adadub limu aaya bi waxuma la limu xuruf yi de ndax limu xuruf yi 92 waaye aaya bi lépp boo ko àddadee mi ngi lay jox 7050 jii nag boo ko boolee 7050 boo ko boolee 666 mi ngi lay jox 7716 te 7716 ñëwoon nañ leen mooy àddu salaatul faatihi. kon loolu leer na ci ñaar yi ni ñu dëppoo wane ne yëfi suñu borom subhanahu wa taala dara amu ci hasard lépp lu mu namm la namm ko toggale noona mu amee noona. kon ñu baamuwaat ko li mu salaatul faatihi adadam mooy 7716 waxoon nañ ko ca waxtaan ba jiitu. ay xarafam boo ko wàññee mi ngi lay jox adadu kaafi 111 boo ñëwee ci aaya bi nga xam ne moom lañ koy dëppalee
boo ñëwee aaya bi ab limam mooy 7050 boo jëlee wàññee ay xarafam mi ngi lay jox 92 92 jii nag ci lañ xam ne du hasard ci ñu war cee mën a gis dara loo xam ne moo salaatu faatiha danañ dëppoo moo tax bi ñu jëlee limu aaya bi boole ko adadu kaat yi juróom-benn yoon moo ñu jox salaatul faatiha loolu kon di kiimaan bu nekk ci salaatul faatiha kon ñu ñëwaat ak yéen ci istixraaju salaatul faatiha ngir génne leen ci yeneen i secret bu ñu xoolee tur yàlla wi di allahu dañuy wax ne 66 waaye danañuy wax ci nit ne 70 la lu tax mooy dañuy jël 66 boole ci nombre xarafam 4 moo waral mu nekk 70 léegi kon bu jëlee turu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nekk 92 mi ngi nekk 92 léegi 92 rek bu ñu ko multiplier par 70 mi nga xam ne mën naa nekk limu Allah mën na nekk kon 70 multiplié par 92 mi ñuy jox 6440 6440 kon Allahu boo ko multiplié par Muhammad waaye boobaa Allahu da nga koy considéré comme 70 ndax mooy 66 plus ñeenti xarafam yi mu joxe 70 kon 92 fois 70 moo la jox 6440 ba tey 6440 yi mi ngi tolloo mooy 644 ñi nga xam ne mooy jalaal multiplié par 10 moo lay jox 6440 xuruufi nuuraaniya yi nga xam ne moo composé jalaal mooy ahamu saqaku xalaxu yasu moo tolloo 644 644 multiplié par 10 moo lay jox 6440 tolloo Seydina Muhammad turam boo ko multiplié par tur yàlla wi di Allahu nga ñëwaat jël fattaaxu moom mi ngi lay jox 489 nga jël al fattaaxu al fattaaxu waaye bii dañ koy bastu nga ne alifun 111 laamun 71 faaun 82 taaun 402 alifun 111 xaaun 10 kon boo bastu al fattaaxu nii ñu ngi lay jox 787 moom it tolloo tënk boobu ñuy wax zafadun kon mën nañ ne zafadun mi ngi jóge ci al fattaaxu bastoom kon boo jëlee yii yépp nag yi ñu génne nii muy 6440 dolli ci 787 dolli ci fattaaxu mi di 489 moo lay jox 7716 mi nga xam ne mooy adadu salaatul faatiha kon noonu ñu génne secret boobu ci biir salaatul faatiha kon ba tey bokk na ci istixraaju salaatul faatiha kon ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen i mbóot yu nëbbu ci biir salaatul faatiha
ngir dolli leen ba tey comme ni ngeen ko laajee. bu ngeen xoolee alif moo njëkk ci salaatul fatiha, miim mu ci bujj. bu ngeen xoolee kon ñu ngi am ummu mu bokk ci tur yi suratul fatihati muy ummul kitab muy ummul kitab. ummu mi am limam boo xoolee ummu mooy 41. buñ ko baskoo muy alifun 111, miimun 90, boo leen boolee mooy 201. kon 201 mooy bastu ummu te 201 mi ngi tolloo turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. tur yëpp ñuy wax ne tur yi nga xam ne moom dañ koo askanale yëpp mu ngi toll ci 201. mooy bastu ummu muy bastu xaraf bi ci njëkk ak bi ci mujj. léegi bu ñu jëlee tamit bastu bi boole ko lim bi nga xam ne bastu wuñ ko muy 201 plus 41 boo xoolee mi ngi lay jox 242 te 242 yii mi ngi tolloo Muhammadun huwa nabiyul umma. Muhammadun huwa nabiyul umma. adad bii moo tolloo 242. kon loolu tamit di beneen sekkare bu làqutu ci biir salaatu fatiha. salaatu fatiha yi boo di ci nekk moom kenn mënut a wax lépp. xëy na li ngeen laaj dolleet moo tax ñun leen ciy dolli waaye liñ ci xam lépp moom mënuñu ko wax ci ay émission. waaw kon nag li ñuy tëjee émission bi mooy niñ doon laaj ci ay lim yu am solo ci yu ñuy taamu ci defe ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wala ci yenn ci tur yàlla yi wala yu mel noonu. lim yooyu nag ci laa leen di jox benn rek ñu tëjee ko ci émission bi muy 6666 muy lim boo xam ne mag ña xam nañ ko ñu bari xam nañ ko ndax day lim boo am solo boo xam ne bu ñu leen defalee istixraaj bi da ngeen xam solo si ndax 6066 mi ngi tolloo 66 boo ko multiplier 101 lii mooy aw àppo 66 mooy aw àppo 101 ji mooy amiin muy amiin kon 66 multiplié par 101 moo lay jox 6666 lii moom lañ miin a gis moom lañ miinoon ci mag ñi tamit ñu di ko joxe istixraaj bi tamit nii lañ waxe woon ni la waaye man dama leen ko génneel ci mustallasul Ghazali waaw ci musallas la leen ko génneel pour wan leen gën leen a wan solos lim boobu bu ngeen xoolee musallas nii lañ koy sore li mooy tabiatu musallas nii la ci arqaam yi mooy 1 2 3 4 5 6 7 8 9 muy 1 2 3 4 5 6 7 8 9 lii bu ngeen xoolee bu ngeen wàccee côté bu ngeen wàccee bu ne rek yaa ngi am 15 fu ngeen wàccee bu ne yaa ngi am 15 lii de moom moo leen wëññi dila partie bu ci nekk dila la tudd dila bu ci nekk 15 la léegi 15 plus 15 moo lay jox 45 15 plus 15 plus 15 moo lay jox 45 45 yii nag moom la ñu wooyee masaaxatul mutallat moom bu tabia bi 45 la léegi 45 yi nag buñ ko bastoo moom mi ngi lay jox buñ ko bastoo ci xuruf mi ngi lay jox 5 doo def wa arbaun da ngay def 5 arbaun ndax waaw gi bokk ci lim bi 5 arbaun
mooy xamsa ak arbaon mooy 5 ak 40 moo la jox 45 kon nii yëpp lii nag boo ko àndee moom mooy bastul masaa ñu ngi lay jox 1269 mooy xaar 640 plus 300 plus 5 plus 1 plus 200 plus 2 plus 70 plus 6 plus 50 loolu lépp boo ko defee moo la jox 1269 loolu kon mooy bastu masaaxa bi adadul buyuti muy limu buyut yi muy kër yi boo leen wàññee 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 kër moo tax ñu def 9 kon limu mu kër yi 9 la lim yi nekk ci biir tamit nga xam ne muy waaxid ithnayn talaata arbaa xamsa sitta sab'a samaaniya tis'a moom la ñuy bastu waaxid boo ko bastoo ci xorof boo ko indee ci xorof nii lay doon waaw alif haa daa ak limam gis naa ithnayn boo ko bastoo mooy ithnaani boo ko bastoo mu ngi jox ithnaani muy 602 talaata boo ko bastoo nii lay def talaata mi ngi lay jox 1036 arbaa boo ko bastoo ci nii mi ngi lay jox 278 xamsa boo ko bastoo mi ngi lay jox 945 sitta boo ko bastoo mi ngi lay jox 705 sab'a boo ko bastoo mi ngi lay jox 377 thamaniya boo ko bastoo mi ngi lay jox 606 tisa boo ko bastoo mi ngi lay jox 775 lépp boo ko wàccee mi ngi lay jox 5343 léegi nag lu tax ñu def yi yëpp moom lañ leen di won ngir mën leen a indi nuñ ko ci génnee kon 5343 yii di bastu yii lim yi nekk ci buyur yi boo ci dollee tabia kii masaxa tabia bi mi ngi lay jox 45 bastu masaxa bi muy 1269 plus 1269 plus adadul buyuti muy 9 boo xoolee moo lay jox 6666 kon noonu nii dañ leen ko génnee ci musallas Ghazali te xam ngeen doole musallasul Ghazali njariñ yi ci nekk ak am solo bi léegi nag li ci mën a nekk lépp moom lañ exploité moom lañ jëfandikoo pour génne leen lim bu am solo bii di 6066 def ko ba tey 66 muy Allahu multiplié par 1000